ba tey maa ngi lay laaj ku nekk sa ginnaaw nangoo ma ko wax est-ce que tamit li nga dem ci Kaba sànq laaj naa la ko tontu woo ma laajaat la ko ndax buggoo poste moo tax nga dem fa bu élection yi jàllee. non loolu yóbbu ma fa moom Kaba moom dama dem rek jàppale ko te yàlla tax mais ay poste ak ay kii yóbbu ma fa moom sax xam na loolu. wax naa la bi ma toogee moom dama ko wax ni ma mel. parce que nit moom yaakaar naa du tagg boppam. jàmbaar yaa ngi koy wax. man nii may waxee noonu lay jëfee. sama lépp nii la. dama direct. kon macha allah bi ma demee dama ko wax li nga xam ne moo ma tax a jóg. jàppale ko rek te yàlla tax. mës nga toog ak Jamil Sané maire Parcelles. déedéet mosuma toog ak moom. kon élection locale yi ko jàppale woon. non élection locale yi maa ngi doon ci terrain bi. ànd ak Mamar Ndiaye. Mamar Ndiaye Parcelles la dëkk. waaw bu ma ko jàppalee ñu nekk ci campagne yi ba wote jot ñu dem woteel Sonko. lan moo tax àndoog Mamar Ndiaye nga dem jël Kaba sa choix danga fa gis lu la naqari wala. non wala dañ fa def lu la naqari moo tax. non waaw. dañ la fa def lu la naqari. non Mamar Ndiaye Parcelles la dëkk. campagne présidentielle yi doon naa ko jàppale. mais bi mu passé dégguma ko moo tax mënuma ko topp tamit wala. ah déggoo ko mais dala daan woo. waaw campagne jotee dañ doon déggante mais bi mu passé comme déggante wu ñu mënuma continuer tamit koo xam ne déggoo ko nga dem na kaay ma liggéeyaatal la déedéet dama gis Kaba nag. ma gis ko wax dëgg yàlla jikkoom doy ma moo tax ma dikk ànd. mais woowu la Kaba woowu la yow yaa dem liggéey. waaw ma ñëw 23h laa ñëw këram fekk ko fi ne ko Kaba man daal def nañ ñetti réunion yoo xam ne daje naan fa waaye nag bi réunion bi jeexee dama ñëw seet la ñu ne da ngaa génn ma toog xaar la da nga ñëw mu ne ma waaw ma ne ko man nag maa yaay fal bu Sonko mu ne xam naa la yaayu Sonko après ñu nuyoon te ma ne ko man nag li ma fi andi mooy ñëw dooleel la jàppale la ci sama li nga xam ne moom laa am incha allah rabbi pour mu mën a gagner élection yi. kon boobu bu élection yi jeexee daal Mamar Ndiaye déggante wu leen. dégguma Mamar moo tax nga bàyyi ko. ah waaw mais est-ce que woowoo ko seet ci lu mu nekk. waaw du ma ko wooyee waaw. woowoo ko daal Mamar daal bàyyi ma ko foofu man naa ngi ci Kaba jàppale ko fu mu fas nekk député. soobee yàlla. mais mosoo toog ak waa mairie Parcelles. déedéet mosuñu toog. mosoo fa dem tamit bi may def sargal Diomaye Sonko bi. yaakaar naa adduna bi yëpp fa ñëwoon. demoon naa fa nag.